xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Dame Mbodj di acteur directeur général bu SOGIP SA démb lañ daal amal procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Sitor Ndour di ancien directeur bu Kudu ak procès bi nga xam tamit moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Madiambal Diagne yakub journaliste bi nga xam ne actuellement dafa daw daal di génn réewu Sénégal coo loolee nu mu demee woon moom mooy que ne Sitor Ndour ak kii di Madiambal Diagne ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo portandoo woon plainte jëmale ko ci kii di Dame Mbodj ñoom ne ginnaaw ba kookee yëkkatee kàddu yu ñaaw daal di koy teg seen jëmm si li ni mel kii di Sitor Ndour ne lu sababoon mu porté woon plainte kii di Dame Mbodj moom mooy que ne moom ci wàllu boppam Sitor Ndour dañ koo jiñoon viol ci réewu Sénégal waaye ne viol boobee nga xam ne femme de ménage am moom moo ko jiñoon ci réewu Sénégal ginnaaw bañ ko àttee ci kanam yoonu réewu Sénégal dañ koo setaloon ba mu set wecc ñu daal di koy xamal que ne akub tuuma la buñ teg ci ndoddam waaye li ni mel amul waaye ne loolee teewul Dame Mbodj daal di toog ci télé bi Sénégalais yi yëpp daal di koy dégg mu ne moom Sitor Ndour moom moo daal di amal li ni mel nee nag li ni mel akub ñaawteef la akub diffamation la boo xam ne kii di Dame Mbodj da koo jël daal di koy teg ci ndoddam te ne loolee moom moo sababoon mu porté woon plainte kii di Dame Mbodj ba noppi di daan sàkk moom ak ay avocat ngir kookee di Dame Mbodj daal di koy jébbal lu tolloog 500 millions jëmale ko ci dommages et intérêts ci kàddu yu ñaaw yooyee mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci jëmmam waaye tamit ba tey si li ni mel kii di Madiambal Diagne ne tamit kii di Dame Mbodj ginnaaw ba mu daan wax que ne kii di Sitor Ndour moom moo daal di àgg ci xale bu jigéen boobee moom moo amal viol bi dafa yëkkati woon tamit ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndoddam daal di wax que ne moom mii di Madiambal Diagne aku bandi foncier la day sàcc suuf ak ay kër di ko jaay ci réewu Sénégal ne li ni mel tamit moom moo ko métti woon ba mu porté plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Dame Mbodj ndax ne kii di Dame Mbodj non seulement moo ngi accusé Sitor Ndour ne dafa violé te yoonu réewu Sénégal daal dina koy setal waaye tamit ne yëkkati na ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndoddam nee nag li ni mel moom moo sababoon moom itamit mu daal di porter plainte kookee di Dame Mbodj di daan sàkku moom ak ay avocat ngir kookee di Dame Mbodj daal di koy fay tamit lu tolloog 500 millions de francs CFA donc ñoom ñaar boo boolee somme bi nga xam ne la ñuy laaj kii di Dame Mbodj day toll ci 1 milliard de francs CFA démb nag lañ daan amal procès bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante Dame Mbodj Sitor Ndour ak kii di Madiambal Diagne ci biir tribunal grande instance bu Dakar waaye ci biir procès bi nag li ñu jot a daal di nemmeeku rek moom mooy que ne kii di Sitor Ndour ñëwul woon daal di teewee procès bi waaye tamit kii di Dame Mbodj mi nga xam ne moom lañ daal di accusé ñëwul woon daal di teewee procès bi waaye tamit kii di Madiambal Diagne mi nga xam ne actuellement dafa daw daal di génn réewu Sénégal dem Paris daal di fay toog kookee tamit ñëwul woon daal di teewee procès bi li ni mel nag moom moo sabab juge bi nga xam ne moom moo waroon a àtte dossier bi démb daal di jël bés bi nga xam ne moom la ko war daal di àtte daal di koy yóbbu ba le 11 juin 2026 buñ daal di nama jëm ci réewu Sénégal donc le 11 juin 2026 le juge bi nga xam ne moom moo war a daal di àtte coow lu jaar ci diggante Madiambal Diagne Sitor Ndour ak Dame Mbodj si la ci nama daal di joxe verdict bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.